mbokki Sénégal Diender production moo wootee le 24 mai ci arène nationale combat bu doy waar combat bu neex ay jàmbaar rek la Diender boole Cheikh Super Jamono jàmbaar ji moo fa war a jàkkaarloo ak vite fait borom bien fait combat boobu nag la ñu jël daal di koy tuddee Pape Doumbia DG Prestige TV combat spécial bi war a dox ci diggante Dame Souker numéro 2 ak Junior drapeau Lay Zulu promoteur immobilier waaye mbokk yi ci bés boobu Pape Pouy dina fa jàkkaarloo ak Pape Kane numéro 2 drapeau Baye Mbaye Lay opérateur économique Ndiol Jamono dina fa jàkkaarloo ak Safandu soq bu Bambilor jàkkaarloo fa ak Caatu Géejawaay Saman jàkkaarloo fa ak Bibu Kaw Gourdin dina fa jàkkaarloo ak Lastander numéro 2 bébé Ama jàkkaarloo fa ak Soldier bébé Koña dina fa jàkkaarloo ak Dangote Ardo Junior jàkkaarloo fa ak Njaxas gi sponsor ya mu ne Harmonia King Boisson Tampico Dibiteri Uba Boisson Énergie King Café Prestige TV Diender Business kon gars yi bu leen ko kenn nettali le 24 mai ci arène nationale ñu andi ci ak Diender production. jërë ngeen jëf mbokk internet yi nuyu nañ leen bu baax a baax di leen jaare Laurent Ndiago mu ngi nii waaw mu jóge ci combat am victoire boobu ba léegi nag yàlla dogal na tooguñ def li nga xamante ne moom mooy interview ñu war waxtaan ak moom ci carrière bi waxtaan ak moom ci benn carrière boo xamante ne commencé woon na ko suivre mu kickboxing wala MMA. waaw MMA ak ligue boxing yëpp boole naa ko entraîné. boobu ak léegi gisatuñ ci ki nga xamante ne moom mooy Laurent Ndiago lan moo waral loolu noonu. ak li nga xamante ne actualité la. ci MMA bi ak bëre ndax ku ne xam na ni seen adversaire de Ada Fass artu na leen nag ca Côte d'Ivoire li ñu wax ñoom ñaar yaakaar naa ne dégg nañ ko Laurent maa ngi lay bëgg bu baax a baax di la ziar bàyyi la nga nuyu ngi lay seet Lamine bëgg naa la waaw di bëgg waa Ligue TV yëpp nag di bëgg Buzz waaw boo nuyoo Buzz bàyyoo kenn di bëgg waa àdduna waaw di ñaanal ñëpp jàmm ooy comme ni ma ko waxee rek doon nga fi suivre kickboxing ak MMA doon ko entraîné def nga ci ay weeri weer mais dañu gëj a gis Laurent ci loolu noonu gën nañ ci dégg say nouvelle lan moo tax loolu ñu ngi woon si MMA nag te ba tey ñu ngi si ndax MMA sax tey jii nii yee man moo ma gën a làmb arène yi ndax boobu sax yëfu réel góor la quoi yëfu long fort la comprendre nga ñi ngi si ñi ngi entraînement waa te Matar sama deret la kot su Matar bu ma fa demoon suba damay entraîné waaw jum do mi ngi may woo pour ñuy entraîné comprendre ñi ngi si kawam bu baax a baax ndax suñu sport la booy di ko def yëpp buñ ko ñamee maa leen yokku fit maa leen pompé comprendre man maay seul xale bu dem imposé ne damay MMA comprendre nga yàlla noppi na nag dinañ si waaw ñi ngi si kawam quoi mais kon bàyyi woo quoi bàyyi la loolu maa ko sanc waaw ndax maanaam Buzz sama waay la quoi te am na yoo xamante ne du ma dugal si yenn combat yi waaw mais man pour ma bëre kickboxing bu ma neexee suba ma bëre ko MMA suba ma bëre ndax foo boobu noonu man maa leen ko daak quoi. oui. su ma la déggee kon Buzz dafa bëgg xaar pour nga gën a ñor. voilà loolu la quoi. loolu la day xaar pour ma gën a ñor après ñu doogali doogaa. mais yaa ngi continuer di ko jàng ba léegi. waaw maa ngi entraîné baax. waaw samay tànk fu ne lay jógee. mbaaru yàlla oui. day naaw waaw boo xoolee booy bi nii ma daan xool ni ma ko daane waaw ni ma ko daane nit liir na leçon daanee ko MMA wala xoolal bu baax. yaa ngi ak Cikiri. waaw. waaw xool ni ma ko daane. sa combat ak Cikiri wàccaa bi métti woon na de. waaw torop ndax damaa tegle woon 2 défaites waaw yoon bi xawoon tar torop mais après damaa këpp kees rek ñëw indi ji ko quoi. indi ji ko. waaw bi nga tegalee 2 défaites nan nga ko doon dundee. kii Lamine métti na de waaw défaite kay yàlla nañ si yàlla musal waaw. tey jii nii am na ñoo xam ne moom bu ñu lay topp seen intérêt personnel lañ lay toppee waaw ñoom seen intérêt kese intérêt boobu noonu fekk yaa ngi daan rek yow doo gis ne ñii lii lañ lay toppee waaw mais boo defee ba daanuwaat si ngay xam waaw ngay xam quoi làmb daa doy waar daa sew sa defar yooyu noonu pour yow lan moo la ko ñàkk lan jox mooy ma sabab bi respect yow xam nga ma yow soo rapporté di nga xam lu nga baax man dama dama bëre yow du ma la nawloo du ma la jox cër mun naa ne si lam def ay sànni coup nu ma neexee lu ma tegul fenn comprendre nga après mooy loolu nga juumloo ma daan ma maa ngi sant yàlla ba kenn jàppagu ma imposé ma daan ma waaw loolu moom bu ma ko góor defee man maa ngi njëkk a taxaw na ko yow góor yaa ma mën oui kon ba léegi ni amul benn góor booy joxoño guñ ci làmb ji ni moo la ma kan laa jàppanteel mu daan sama combat yëpp yaa ko rapport ah de kii Seck Ndanane. non jàppante wuñ. ah mais daan na la Tapha Gueye numéro 2. waaw comme jàppante wuñ mais man laa la wax pour ma jàppanteeg mbër daan ma loolu moo yem man maanaam damaa dëgër te damaa xam nu ñuy daanelee nit. oui
kii du góor bu nooy bu dëgër la ko waa ku la naxul du la daan yow doo ma bàyyi boo ma maanaam gis nga woola si ay affaire nga doxee loolu ñàkk bàyyi naa lépp booy ay xale lañ buñ tegee ataaya fii ba àdduna tukki boo doyalul duñ doyal ñoom duñ ñibbi waaw duñ leen maanaam ñun yàqamte wuñ li ñuy def Lamine làmb rek lañuy def billaay jël suñ temps léegi di ko liir waaw boobaag léegi est-ce que ñu ngi lay woowaat waaw ba tey ñu ngi may woo yan adversaire lañ la proposé yóbbugul waaw booy yi ma wax moom am na koo xam ne fii si ñetti élément jàmm gën dañ kaa daan quoi kan la non du ma wax turam rek moom bu ko seetaan ñetti élément ñoo ko daan xam nga ni côté yee la dëkkee côté ban côté yëmbal bi barki allah ji fàllu xaw ma fu mu dëkk nag exactement mais waaw combat la bu Ada Fass numéro 2 du Ada Fass boobu le du bu ndaw sax tamit mooy Papito am ñu bëri woon ak ñoom waaw kooku sama doom moo ko daan sa doom man parce que sama doom la di ba ci lan ak doomu jàmm ga ak Zos 2 kooku man lan laa xëy doyee loo ko doyul non bokkul quoi Lamine yow xam nga sama kase xam nga sama coow làmb mais promoteur bi la woo wax la doom moo ko daan saay mais sa doom bu ko daanee nag ba ma wooyee wax xangal ba ma ko waxee lan la ma laay bu loolu doo ko bëre sax ku ma woo bëggoon combat ma expliqué ko loolu la ma wax loolu bul booy dee sax xoola bul ko bëre waaw mais yow naru ko jël loolu li ma la wax toogu ma sax bay xalaat bëre ko kan nga xalaat a bëreel yow Lamine maa Pam Ndoye làmb la non Pam Ndoye la man bàyyi génn ci li nga nekk barki leer génn ci li nga nekk bu ñu bëre woon loxo dar génn xam nga lan moo tax ma bëgg a bëre ak moom waaw moom instant bii nii maanaam lu boot si ginnaawam dafa bëri li koy xaar maanaam kër day joxe dépasse waaw ndax borom soxna la waaw man joxewu ma dara mu ko bëgg a may xaalis rek mais na ñoo ñu jëflante man maanaam sama làmb moom presque léegi mu taxaw waaw mais Pam Ndoye la tagee nii bu dul moom nag ban adversaire bu dul moom kan moo gën a sori sa diggante kan bu dul moom Zos tamit mun naa ko ñaan sens waaw di ko ñaanal jàmm nag loxo bi non est-ce que xam nga ne da ngaa war a bëre mais ci li nga topp nii naroo bëre waaw yow Lamine da ngaa baax de Lamine nag maay wax nii le 22 yenn booy buñ tasee moom yow xam nga ne damay bëre 22 juin xam nga lu ma lay wax baax le 22 combat booy Zarko boobu noonu Zarko men Zarko waa ak Sa Thiès booy seen lamb bu tasee rek xam nga ne damay bëre yow seen journée bu tasee quoi journée yooyu laa la wax préliminaire seen combat yi fa am yëpp par force du ma fa mucc ñan ñoom Fils de Tigre wala ñoom Boy Ka yow nag ngay saboté ko waa saboté wu ma kat Fass bu ma fa bëre waatee rek Serigne Ndiaye laa bëre waaye xam nga ñi ma la wax na Lamine nag baal loolu wallaahi xaw ma mais dama bëgg ngay wax kañ nga ragal Laurent Lamine baal ba ñenn ñi daan rek non waxale ne ñen ñoo fa nekk am na ñoo xam bu ñu simee ko da ngay xam ne ñii maa ngi te booy bu ma entraîné ñu yow xam nga ne maa leen di ëpp xale laa quoi dañ maa magee lu bëri ñoom bu ñu dajee benn ma daj doublé waaw yaa man booy say morom Lamine yow xam nga ni mu demee quoi Lamine damaa mën a bëre de mais damaa kàccoore maanaam damaa nay sama bëre nu ma ko génnee daan laay def benn waaw léegi seetaan nga combat Ada Fass bi MMA bi waaw seetaan naa ko waaw noo ko gisee Ada Fass nan ko gisee waaw xeex bu jaar yoon bëre ñu daw sol ko xam nga ñee mënuñ bëre mu dóor leen tànk ñu rul leen drapeau Sénégal la doo teewal yàlla na ko ndam li jik waaw def na lu rëy indi na Sénégal fii ndam lu nit ñëpp soxla waaw demu fa nag di coow kenn moom ku ko intéressé moo ko ñoroon mu dem libéré kooku ñëw waaw na ñëw fii ñu libéré ko lu mu def fee fay mais bi mu sumee ko physiquement noo gisee tiito Ada Fass yóbbul sa fit daana gën a ëpp nii mais ni mu mel noonu nan la mel noonu gisoo ko ni mu mel kay gis nga ko wax dëgg yàlla Ada Fass gëj naa gis état am normal quoi kon état bi mu yor ni normal daa war a gën a liggéey non da nga bëgg mu naan ay doom moom moo xam ay doom wala yow da nga xam ay doom non mais boo fi nekkee naan ay dafa war a gën a liggéey daa war a job quoi mais Ada ni mel ni baaxul bu dee arrangé na ko baax na waaw mais saa lis du ko dóor sax day bëre moom dañuy bëre bay roulé pourtant am na ñu ni bëri bi lis amul sens day neex Lamine yow
lis dóor dakaa dab nii rek lis dóor dakaa dab lis boo xoolee ñum daa bëre moo leen di njëkk a song pour bër mais boo gisee nit bu wàccee garam teg na la bëre doo da nga koy corriger woon ko ni ko ajal sa gar aj nga ne teel mu kii ñoom fu ñu jël làmb ji bëgg ko fa wér du foofu de waaw làmb ji nii ñoom buñ ko soxlee benn soxla nañ ko ñun fukk ak juróom dañ kaa bëgg làmb ji dañ ko bëgg daf ñoo jaral te nag dinañ ko dundee làmb dëmb dëgg. moom day jàpp na ni ci lépp làmb mu ëppale Liss. moo mën Liss moom ki nga nit bu waxee da nga koy dégg fu mu wér làmb gi si social la rek. social mystique. foofu rek la ko wér mais bu arbitre sifflé bañ laalante ñàkk xam nga ne gàllaaj foofu fonctionné ak tul. nga xool pourtant am na ñu jàpp ne sax yéen a ko jaar. waaye dooma bàyyi nga naan lan mo déggoo lu ma la ñu ngi fiy yónni ay nit. ñu ngi fiy yónni ñëpp ñoom bëgguñu leen ndax booy moom kuñ si jàpp moom dinañ la kaña wala saam la teg la si marché jàmm gën bi dañu ñu ko si de lamb ji lu mu laaj dañ ko siy def waaw mais nag waaw si fair play quoi si respect. am na ci solo fair play boobu moom man soxla naa ko ci. dañuy mayante xaalis rek duñu ay noon kañ ngay xam ne duñu ay noon buñ bëree ba Liss daan ko ba yëkkati ko après ngay xool quoi geste bu nice mais comme képp ku si xeex après yaa siy des waaw ñii ngay gis ñii toog côté Ada Fass di saaga ñii toog côté Liss di saaga yëpp ñooñu ay yàqkat lañ duñ ay supporters sax. très bien. waaw mais ñun si jàmm lañ koy woo si lépp waaw ñu ñëw bëre wala mais de xaalis la. kon yow boo sañoon tey benn supporteru Liss bi def vidéo dugal ko TikTok di saaga. non bu ma sañoon coow du ji Ada Fass duñ ay noon ñu nag moom jotewuñ dara loo xamante ne nii war nañ ko mën a saaga wala dara ñun lenn la ñuy ñaan yàlla daan ko. et puis saaga yi sax dafa fajul dara. fajul dara ñun nañ ñëw taxaw ñu daan ko mais loolu noonu ay boyam nag ñooy jiital loolu quoi ñoom ñooy dund loolu noonu te loolu noonu jëmul kër. waaw mooy loolu. léegi li nga xawoon Côte d'Ivoire yow ban jàngat nga ci am gis nga ni temps yi actualité la ci monde de la lutte ñu koy waxtaanee ci kaw Zarko bi yow nan nga ko. Lamine amul nan nga ko gisee Zarko lu ñaaw la def lu salte la def Zarko premier rek avant taxaw nag Ada Fass loolu rek du respect ay kilifa dañ lay seetaan quoi nga ne leen ñi ngi ñëw Sénégal yéen ñëpp dinaa jaar fu ñaaw. ah non loolu kay loolu moom dégguma ko foofu. ma woon la vidéo boo kee léegi ma woon loxo. ci bi ñu nekkee Côte d'Ivoire. waaw. boobu ñan la doon waxal. xaaral rek ma woon la vidéo. waaw damay dugal gi nga gaan lii doxul. yee ñun bu dara tàqul kuñ saaga day waaye yow di nga ñu jël wala ñu jël ay saaga yii nii jëmul kër gaan Lamine man du ma tooñ man du ma dugg lu sama yoon nekkul mais bu dee yàqu ñun dañoo yàqu dañoo dunduñu ko ay kilifa moo ñuy seetaan. yow li nga wax ne dafa mel da ngeen am règlement de compte mais man fee bi quoi li xew foofu noonu. ah li xew foofu noonu yow. waxuma lu xew foofu de saaga bii nii moo fa njëkk a xew saaga bii nii respect la ah mais buñ degee dinañ fayu leneen lu dul saaga. waaw ndax Zarko gënuñoo yàgg nga bandi public baaxul ñun daw ñu loolu noonu barki yàlla mais taxaw gars yi naan la noo kii daa xam nga yéen sax yéen a njëkk a jaay nit yéen lu ngeen ko imposé loo newul si moom mais da koy forcé moom Sa Thiès dóoru ko fi deful dara jug na di wax Sa Thiès jug mu dellu toog fu mu toogoon mais tamit dem fee gaan en tant que sénégalais ñun waa Côte d'Ivoire rek ñoo jox respect mais lii nii laa la wax respect boobu day dégg barki leeru alxuraan te tamit gaan bii ñu gaañ xaw ma ban dëkk la nekk mais sénégalais bu fa ne bu yeboon na ay gardam te mooju wala suxlu na ay sénégalais yu nekk dëkk gaan boobu barki leeru alxuraan dafa ñaaw yow sa moromu góor ngeen war a jëflante war a xeex de amoo looy def ak moom lu dul jël ay jam di ka jam loolu du yëfu góor yàlla yow Lamine barki leeru alxuraan image Sénégal la ñuy yàq waaw nga ko optewul sax doon roi des arènes yii muy def nii boppam lay liggéeyandi xaalis lay liggéeyandi rek. waxatuma ci cadre bi mu seq ak Eric Favre Nation wala Eric Faye. amul Eric Favre amul bës de dañ koy tere King Boss nag MMA nañ ko si génnee avance bi mu jël
dañ ko da leen di fay avion buñ ko paasal yóbbu ko indi ko da koy fay bu dee man la bu doo man te man loolu laa ñaan yàlla ba te nag Zarko képp ku koy défendre naa fekk nga lu mu def nii ku ko défendre wala ay daa juum wala dara barki leeru alxuraan yow doo nit bu baax naa fekk nga loolu baaxul ndax kee doomu aadama la kee nit la te kee yow lu la leer ni famille moom lañ yaakaar ku famille yaakaar imaginel bu affaire bi nii mu ko dóoree mënoon na jàll si kanam geeg fépp barki yàlla waaw te moom xeex mooy sport am bu siri di dagoon dina xeexati loolu dafa ñaaw barki yàlla rafetul image boobu dafa salte image boobu day dàq ñu bëri te ñu ne la Sénégal dëkk teranga la Sénégalais di dund nit jëf ju ñaaw jii nii ku gaan boobu xamul dara barki leeru alxuraan. léegi kon gaan bi baal na ko fële ci Côte d'Ivoire. yow mu ñëw ba fii ñu safu gaan bi ne baal na ko. gaan boobu du ko non baal na ko fekk naa ko. waaw baal na ko. léegi. gis nga foofu nag ngay xam ne gaan moo ko gën sax moom bu ko gaan bi moom bu ko gaan bi gaañoon barki yàlla du ko baal dina si jéem a lekk xaalis. léegi am na ñu jàpp ni comme waa ji baal na ko warul ñëw ba fii ñu koy convoqué yow lan mooy ci sa gis-gis. nañ ko convoqué ko ay dëgg Zarko yow même bu dul dara rek man damaa jox samay homme de tenue respect quoi buñ solee tenue luñ ma defloo dama koy def xam nga lu tax tenue boobu noonu yow monde entier la quoi mais imagine yow benn étranger nekkee fee yow maanaam say garde quoi ñu lay garde nga leen di dawloo di leen dofloo respect rek foofu noonu say homme de tenue rek ñàkk nga leen respect maanaam cër bu leen nit ñi jox dootuñu ne lan la ñii duñ dara xoola mbër bii nii mooy dawloo ay 11 homme de tenue di leen jaabante loo quoi te moom maa lu muy def noonu xam nga tey boo waree bëri acteur ngay doon duñ la def na ko sudul noonu yee moo tax mais maanaam Zarko moo joxul homme de tenue respect te ñemewu leen de mais bu waree daa mos a ñàkk bëre ñëw fosse ne day dugg mais mënul di bëre gars yi def seen xaalis jàpp ko nii ne dañ koy yóbbu noonu looloo tax sax ay mbiram xaw a kii si homme de tenue nag yéen loolu moo tax Zarko saw mbaam bi am na ñoo xam ne sottiwu leen ko barki yàlla sotti guy gee ko gënoon dof ba mu siy toll biteelam la jël biteelu Zarko sottee ko jàpp ko daan ko comme lamb doxewul noonu bu dee lamb affaire de dof la ñun ñii laa la wax ñoo leen gën a yàq fuuf te man Zarko laa waxal boo xoolee mbalit bu tontu du ma la faale ndax ñooñ di tontu ñëpp yebu ñu maa leen gën a yàq fuuf waaw ñii di tontu di wax ñuy tontu fu kan comme Zarko bu ma waxee si moom nit tontu ma laa la ndax moom fi mu dëkk maa ko fa ëpp ñu may béggee barki leeru alxuraan fu mu dëkk sama grand mi ngi foofu professeur Mané Saliou sama grand la mi ngi foofu Fourière sama déggal dem si yàlla Fourière yaa na suuf si comme serpent sama grand la comprendre waaw ñoo ànd si lépp mais Saliou professeur Mané sama deret la waaw kooku moom fii la dëkk comprendre nga waaw mais am na yoo xam ne nii du respect gis nga image u Grand Yoff lay yàq ñenn ñi boo nee Grand Yoff ñu naan la non foofu koñ bandel te ay nit yu baax a fa nekk Lamine barki leeru alxuraan man may déggante xaayu Grand Yoff bi yëpp te koo si waxtaanal nga xam ne nit la quoi mais am na yoo xamante ne ni day sàqatoo waa dëkkam tey jii nii gaan bu dëkkam xawee salte moom mu génn taan boobu ndax moom mi ngi tedd quoi mu génn foofu bàyyi ak bëree cooy les image bu salte boobu la gars yi di xool si kii bi foofu ba tey Zarko mus nañ ko dékk micro mu naan leen seen canal yi daa fees ak daal musul wax loo xamante ne ni day jëmale Grand Yoff kanam moom intérêt boppam rek. mais est-ce que du yéen ñaar rek problème bu ngeen am moo tax. ban problème Zarko amuñu problème est-ce que du règlement de compte. non c'est pas la première fois. Zarko sama numéro xam na fu mu ne bu ma wooyee fu mu ma woo dama koy wuyu si du problème de. mo Zarko naa am ak Zarko ba Zarko kay maa ngi moom lenn la rek mu soxla ma ne allo maa ngi fii bu naree ñaaw kenn du ma si jiitu waaw fu mu ne ma dem fa. barki leeru alxuraan. te nga bañ egg moom foofu est-ce que bu gën a baax ci yow. waaw yow Lamine man ko yàlla bind toogu ma sax ba lay bàyyi xel fépp laa dem te fu may dem mboto laa yëg yow yàgg naa laa fekki fooy ne te mboto laay indi aw ma fenn sens interdit fu may dem nag fu may dem mboto laa yëg waaw. voilà mboto rek laa yëg. mboto rek nga yëg. waaw comme man toogu ma sax bay bàyyi xel ku yàlla bind. face à face nu ngeen koy waajale. waaw ñi ngi koy waaj bu baax a baax samedi incha allah ci jàmm ak salaam. waaw Lamine déggoo lu ma ñun
ñun si jàmm la ñuy ñëwee quoi waaw ñun si jàmm la ñuy ñëwee ndax tey jii nii ñun buñ fa indee ay sax ñun ñi ngi xeexal suñuy frère quoi ñun ñëpp benn lañ. vraiment. nag naa leen te bu gaa di coo si buntu bi mbëri yéen ci biir di signature ñoom lañ fay quoi xaalis lañ leen fay ñi ngi signature ñi ngi reyante te ku si reyante ku ne yaa koy barki leeru alxuraan ñun luñ yor wóolu nañ ko jaraluñu xeex mbedd ak xaañante xeer. kon yéen du ngeen dem. saa yi xeex bi yëpp naka lis xeex ñun xeexaluñ ko moom moo koy xeexal boppam. kon di nga def le tout pour benn boy du coo. waaw benn boy du coo. kon baax na waaw ndax wootewuñ si coo quoi. loolu dal na xel. waaw ñu ngi siy woo nag àdduna samedi ñun ñëpp ñëw ndax affaire yi day neex de ay diyoo rek a fa am quoi waaw mais tamit ñun maanaam gis nga nit bu miinee sa kàddu yeb la waaw nit bu miinee sa kàddu yeb la quoi Ada Fass yebul lis ñemewul lis comme tey jii nii booy bu ñuy xeex ak booyee ñoom dañuy sonal seen bopp bu kenn xeex lis dina seere lépp. kontaan naa te bëgg na làmb ji bu baax a baax a baax. waaw di kontaan si ñëpp bu dee nag damaa juum maa ngi jégalu bu baax a baax a baax bu dee damaa juum waaw di bëgg Mario Mbaye waaw Jamaïcain yow kenn du la wax Lamine Jamaïcain sama waay la waaw di ko bëgg bu baax a baax di bëgg Billy Ngam waaw gis nga borom ndogu bu neex bi ndogu nga fa noonu doo ma bàyyi lii loolu Lamine waaw foofu sama gaale la yow waaw gis nga kenn du la wax quoi mais yow di kontaan si yow ba Lamine nag damaa gëj a lekk sa xaalis xamal li ma la waxul. mbokki Sénégal Jandeer production moo wootee le 24 mai ci arène nationale combat bu doy waar combat bu neex ay jàmbaar rek la Jandeer boole Cheikh Super Jamono jàmbaar ji moo fa war a jàkkaarloo ak vite fait borom bien fait combat boobu nag la ñu jël daal di koy tuddee Pape Doumbia DG Prestige TV combat spécial bi war a dox ci diggante Dame Souker numéro 2 ak Junior drapeau Lay Zulu promoteur immobilier waaye mbokk yi ci bés boobu Pape Pouy dina fa jàkkaarloo ak Pape Kane numéro 2 drapeau Baye Mbaye Lay opérateur économique Ndiol Jamono dina fa jàkkaarloo ak Safandu soq bu Bambilor jàkkaarloo fa ak Caatu Géejawaay Saman jàkkaarloo fa ak Bibu Kaw Gourdin dina fa jàkkaarloo ak Lastander numéro 2 bébé Ama jàkkaarloo fa ak Soldier bébé Koña dina fa jàkkaarloo ak Dangote Ardo Junior jàkkaarloo fa ak Njaxas gi sponsor ya mu ne Harmonia King Boisson Tampico Dibiteri Uba Boisson Énergie King Café Prestige TV Jandeer Business kon gars yi bu leen ko kenn nettali le 24 mai ci arène nationale ñu andi ci ak Jandeer production